sax. dëgg la comprendre nga li ma la wax. waaw ñun suñu bët teguñu ko si Alioune Seye 2 quoi. nga ni. barki sëñ Touba Mbacke. waaw loolu mooy lan papier. déggoo lu ma la wax ñun si nag bu mag bi. kan mooy nag bu mag bi. Lac de Guiers. illa jara gaay Lac de Guiers lañ wax de. waaw parce que moom déggoo ma de gars yi ñoo ko nanguwul jël. waaw te champion la. waaw te dafa may Arafat chance bu rek moom. te pourtant Arafat dafa daan Jokal. Prince dafa daan Jokal. waaw. daan Modou Anta. waaw. ah kon tey bu fekkee may chance rek. war nañ mën a may booy bi chance quoi. mais waa Guédiawaye de ñaabu ndaw lañ wax. non ñaamu ndaw ñoom ñëpp si xaj. ñëpp ci xaj. affaire yi Sili bu ñaay la. lan Sili bu ñaay la. Sili bu ñay nee na Sili bu ñay la. waaw dafa yaatu Sili bu ñaay la ñëpp si xaj. waaw bu pàccee day taxal ñëpp quoi. nee na bu pàccee day taxal ñëpp. ñëpp lay taxal booy bi baax fi kenn de. booy bi déggoo ma la booy bi kalan bi si kaw la bëgg a tas. kalan bi. waaw kalan bi si kaw. fa lañ jëm mooy gars yi naan VIP yi. VIP mais VIP dañ leen wax ni ay turu VIP lañ nii rek. mais duñu ay VIP dara. VIP booy li ñuy daj si làmb ji di ko daj si géej gi VIP dañ ko daj. dañ dàq mobiliser booy. dañ dàq dugal booy. kon booy ci kaw boo bëggee dëgg-dëgg maanaam ci kaw dafa manqué ay VIP. ci kaw waaw maanaam ñi fa nekk duñu ay VIP. la ilaha illallah. dañuy VIP lu nii rek. booy bi kalan boobu la bëgg a tax. booy bi si kalan boobu la bokk te foofu lay dugg. incha allahu rabi. day percé. waaw day percé day dugg foofu par la force. lamb moo ko fay yóbbu. la ilaha illallah. waaw Alioune Seye peut-être moo leen boole mais moo tax kii Alioune Seye bëriwuñu ak moom. lu tax. non duñ bëriwul ak moom. duñ bëriwul ak moom mais du dóore yi muy dóor gars yi di daanu de. non Alioune Seye moom déggoo ma de moom mu may dégg moom Alioune Seye mu may dégg bu baax. waaw déggoo ma de. bëriwuñu ak moom de. mais moom moo la gën a xam ne Prince moo ko mën aller retour. kan moo mën Alioune Seye. Prince moo leen mën aller retour laa la wax. waaw mais luy loolu papi. barki Serigne Touba Mbacke ñoom ñuy tax ngeem gox boobu noonu yëpp ñoom ñoo la gën a xam ne booy moo leen mën aller ak retour mais dafa neexul di wax. waaw mais boo koy wax dañuy dagg seen yaram naan ay booy bi li mu fi def. waaw mais booy wax nañ ne ko nee la bu ñu nañ leen jox ngeem ñu dem arène nationale ñu tëj ñu. waaw lamb du maas dabante la. dëgg la waaw tey ku ne xam ne tey booy bi tey dëgg la. li mu am yàlla moo ko may. waaw dañ ko koy nangul. mu ñëw wane ay preuve wane fu la wane jom. kon boo na woon yaafus. ñoom ñoo taxaw di bëgg di toppatoo gannaaw di bëgg a bëre ak moom. duñ taxaw di waxaat parce que yéen journaliste yéen dëkk micro ñuy wax. te ku si nekk ni nga waxee ñun ñëpp ñu ngi koy dégg ku si nekk pare nga pour bëre ak booy bi. dëgg la. waaw mais booy bi nag dafa am staff. waaw nekk si ay loxo. waaw am plan de carrière. loolu laa bëggoon wax. comprendre nga important. am plan de carrière. am fi nga xam ne dafa war a jaar. incha allah ala kulli alil fa lay jaar dafa lañ bëgg ñun mu jaar. waaw nag déggal nañu. jox nañu cër. te gëm nañu fu ñu ko jaaroo fa lay jaar te fu ñu ko jaaroo mu jaar fa nag. billaahi ñu nag moom bu rawaa des arènes. waaw noonu la demee. Modou Mbaye. waaw Modou Mbaye tamit di ko saluer bu baax. ak père Bekaay Mbaye ñoom dañoo baax. waaw parce que àdduna fi baax rek moo am solo ñun ñëpp Prince dafa leen dara. waaw mais dañ koy yéene. waaw ba pare xam li ne si ginnaaw booy bi. xam li ko topp. xam nga. ba pare booy bi am lu bëri loo xam ne tey moom da ko war a defar. waaw mu nekk si biir xolam quoi. waaw moom loolu lay doxee di ko bëri waale kon moom dara war ko loolu jàmbaar amul lenn lu ñu wane si yaafus. waaw parce que yombul quoi. dëgg la Prince ku mu fi bàyyi. Prince ku ko laam boole rek dina bëri ak moom. kurul waa Pikine. kurul waa Pikine. kese. papi wax laa la wax de. waaw dama ne déglu ma la xanaa. waaw non buñ dugg ay jàmm gan wala ay nii am na loo xam ne. du tey. du tey. te du sport moo koy yàq. colère boobu noonu. du sport moo koy yàq. waaw mais sport tam sport la quoi. waaw. ku ne sa trésor morom nga dañu mayante xaalis sax. mayante xaalis rek waaw ku ne sa trésor morom nga quoi. mais teewul déggoo ma de bu ala kulli alin laa la dara du yàqu. dara du ko yàqu. waxuma la jàmm gën rek de. ak fépp foo xamante ne maanaam Prince am na fa ay soppe. ñu koy bëggee di ko tiitaroo. dara mënul yàq suñu diggante ak ñoom. waaw. waaw du benn takkusaan la bu jeexee jeex na. après ku nekk da ngay nekk asil ne. parce que Prince ku mu fi séqal tamit nga nekk mbër mu mag. 100 millions taxaw kër Prince 100 millions taxaw sa kër doo ko xañ. non loolu moom dafa leer. loolu bi la faral quoi parce que tey ñoom ñëpp ñoo bokk benn sport bi ñuy def. comprendre nga quoi pour man foofu xañante amu fa ak bañ a yéenante. foofu yéenante moo fay am par la force. waaw fii nag gars yi ñoo mën a wax di wax rek mais fii li fi jaar bëri na. waaw te kenn waxu ko quoi. comprendre nga. waaw mais nañuy rafetal daal ndax rafetal si la lépp xaj. waaw àdduna lépp rafetal la. waaw bu alal jeexee. xam nga taar jeex. après ngor moo fi des ñun doomu aadama ñoo fi des. kon saa su nekk rek dafa war a rafet suñu diggante. waaw ba dara du ñaaw daal. mais ñun ñaan nañ yàlla ñun lépp lu ñu seq ak nit.
bu ñu demee ba tàqali ko di am wala lu ñaaw dañuy ñaan yàlla mu jóge si ñun waaw loolu la ñuy ñaan yàlla quoi te bu naree jóge si ñun tamit xam nga jour boobu noonu balaa muy xëy yàlla suñu borom faat parce que ñun xëy ñu si gàcce quoi waaw ay jàmbaar lañ wax dëgg jàmbaar xëy ñu si gàcce waaw booy bi mbëru àdduna la maanaam àdduna moo ko bëgg xam nga tey ni ko àdduna bëgg danga koy xam nga mbëru gerte dafa am mbëru gox am xam nga mbëru koñ am mbëru àdduna am mais booy bi moom mbëru àdduna la waaw nit ñu ko bëgg sax xamuñu ni ñu ko bëggee xamuñu fi nga gisee sax bëgg dañ ko gis nag bëgg ko ñun façon nit bu ne la ñuy gis façon nit mbër peut-être mooy bëre ginnaaw daay nekk seul mbër nekk booy muy bëre nit di jóge fu ne si àdduna di ñëw di fi teew waaye moom moo am loolu quoi kon kooku noonu bu ko gaa yi yàqal loolu noonu waaw bu ko gaa yi yàqal nit ñi ko bëgg xam nga waaw di ko dugal si ay mbir daa si ay détails di changer ay communication booy bi doxu si détail boobu noonu waaw booy bi sport la visé te si sport la nekk te sport lay def te du génn si cadre sport waaw loolu laa mën a. c'est très important parce que li nga wax sport la nekk te du génn ci cadre sport parce que tamit loolu dafa baax macha allah mu ngi ci benn dynamique bu am solo bu day mobiliser incha allah bu ñëwee day bëre day daan am na benn plan de carrière boo xam bu ci tegoo rek dina dégg daal yi te yàlla bu ko benn gàllankoor yàqal te yéen ñi ko ëmb tamit toujours rek yéen lu ngeen ci mën rek def leen ko ci parce que ñëpp moom la ñuy waxtaanee parce que succès moo garaaw ne yàlla na ko yàlla defal jàmm mais comme capitaine. Kapi siyaar naa la. loolu siyaar gaay. naka waar. doo fexe am jàmm. lépp jàmm. naas gaay. naka victoire. victoire waaw ñu ngi koy féete saa yi nii. di kontaan tamit. si waa ginnaaw raay waa Pikine. waa jàmm gën. ñëpp a teewal booy bi fii nii. ñëpp jug mairie yeeg. mairie moom xoolal maa ngi leen masawu bu baax na mairie ñëpp bàyyi seen lépp. ñëw taxaw di xaar booy bi. soo ba ngoon di ñaan. defal seen i tiset. defal seen doom seen i tiset. te booy bi nii du xool du dara. parce que Serigne Touba Mbaye booy bi démb kese la fi. ñun lay toogoo ñun lay nekkal. ñoo nekk si ginnaaw raay bi di dund lu metti di dund lu tar kenn respecté wuñu woon kenn faale wuñu dañoo romb nii duñu nuyu duñu faale dëkk ñu foo xam ne xoolal ñun dëkk ñu foofu ñun ay yaay yu baax lañ ay papa yu baax lañ am te bu dee ba respecté ñu nii parce que Seydina Muhammad yàlla ak boobi moo tax ñu romb ay maire duñu nuyu. ndeysaan. billaay wala am na tëne yi mayuñ ñu woon jàmm buñ toogoon dañuy fekk ñu toog ñu jugloo ñu yóbbuñu police sans dara booy moo tax ñu respecté ñu ñoom jox ñu cër ko booy dañ koy sant di ko ñaanal fu mu bëgg a yegg si làmb suñu borom yeggale ko fa mu indi ñu roi des arènes bi parce que Seydina xam ne mbooloo bi am nii ak mbooloo bi am nii amu fi woon booy moo ñu boole ñun ñii ñu boolowaat nekkaat benn yow demoon nañ ba tas ñëpp tas ñi nekk fi booy moo ñu boolewaat moo tax booy dañ koy sant billaay di ko ñaanal bu baax a baax lépp fu mu bëgg a yegg si làmb suñu borom di ko yeggale ko fa ñu dem lu ko bëgg a gunge fu mu yegg fa suñu borom yeggal yéene boobu noonu ba mu yegg foofu noonu loolu laa lu may wax quoi si booy bi. loolu am na solo joxal ma sa waay mu sànni ci ay kii. maay bandi. mooy kan. maay bandi Prince Ousseynou Athie. ah yaay toog ci mukaay mais keroog ñu ko xaaral may ma ko. mooy toog ci mukaay keroog mbaa jaxasewul butéel yi keroog pression bi butéel yi. ñun duñ tiit. duñ tiit. barke Serigne Touba. moo tax keroog ba gars yi waxee site internet yi ku nekk ñëw di wax. ñu naan ma làmb ngeen am. ma leen làmb lay am dëgg la. bu dee Modou Anta moom mun Prince. yàlla na war Prince ndomba. ñëpp xoolaat ma. ay dara ba làmb doog a taxaw dafa def live mook Papi Ndiawo ma dugg si live bi. mu wax naan ay am ngeen làmb affaire yooyu ma ko ay dara. comme naa ma ko Modou Anta yàlla na war Prince ndomba si lañ xam Prince mun bëreem. mais luy loolu daa wóor. xamaguñ ko moo tax. bëtu tan daa jéggi meddu melentaan de. bëtu tan jéggi na meddu melentaan. ndeysaan. olof dene boo déggee ñu la mbott mun na ndox bu tàng taxul. te sangu mbott yàqu ndox la. nga ni. sangu mbott yàqu ndox la. mbott bu duggee ci ndox mu tàng nu muy def. barki sëñ Bamba beneen affaire la. moo tax mu randa daa dugg si ndox bi rek. bu ngeen ko dugal. barki sëñ Bamba. dafa garaaw de. déggoo ma de. indien yi la dajal. xaw sàng papi dana la ku bi da koo romb rek. mais loolu message su indien yi moo ko dal. amaana bu ko ku bi daloon day përee ginnaaw. loolu message bu billaay walaay taala message la pour nag yeneen mbër yi maa ngi dégg nag façon mbër bu nekk yaa ngi génn di wax booy bañ ci tollee ku nekk bëgg nañ bëree ku nekk mais ñëpp ñu bañoon instant yi ñëppay daw di ñu wut si mais nag lu suñ kanam nag raw li bët ñun nag daa am lu ñu opté si làmb daa am lu ñu bëgg a def si làmb muy lan muy couronne ni te incha allah rabbi bu soobee yàlla booy bi am na gëm-gëm boo xam te ne wax na leen ko nag
na si gars yi ñëw jàpp ma indi leen roi des arènes inshallah billaay walaay taala bu si gars yi jàppee billaay walaay taala lu raw couronne da ko fi indi parce que yéenem ak dalam ak taalibeem te ñëpp la yemale fii amul xaj amul seen amul papi njaago amul capitaine ñëpp la yemale ñëpp a doon benn si kaw mais kon tey yéene boobu mu am si gars yi ak jàmbaar boobu muy demee si gars yi kon na si gars yëpp ñëw jàppaat ñu indi luñ bëgg a indi te incha allah am nañ yaakaar da koy indi waaw di waxaat tamit autorités yi nañ gën a ñëw jàppale ñu waaw di waxaat tamit gars yi nañ gën a jàppale waat booy bi parce que booy bi daa am loo xam ne day topp si ginnaawam koo xam ne bu jugee nekkul ay benn koñay jug àdduna mooy jug àdduna moo koy seedaan àdduna moo koy topp kon tey loolu dañ koy ñaanal yàlla defal ko jàmm defal ko sutura fu mu bëgg a àgg tamit moo ko xam yàlla ko suñu borom defal bëbët bu mu am si booy tamit yàlla ko suñu borom motalil ba mu àgg foofu noonu di wax tamit yeneen mbëri tamit nañ bàyyi daw làqu si ginnaaw yeneen mbëri de ñoom xam nañ seen bopp amul loolu de bu ngeen déggoo ma de day leer waxal barke Serigne Touba Mbacke la degeer bu ñu ko joxee ñu feeñal ko ba jegu ndar kàmb ngeen di feeñal la degeer 2 la ilaha illallah barke Arafas du prince Arafas am na fu ñu jot a jaar mu naan muy tàgg booy bi naan ko ay boo gëmee sa bopp moom mu may dégg bu baax si télé laay waxee mu daw boo la degeer kese wala Modou Lo si jëm boppam nday mbi ligi wala Balla Gaye 2 ñoom ñu ñett ñooñu lañ cité barke alxuraanu karim booy bi lu nekk si moom si bëre nekkul si ñoom déggoo ma ne qualité ak quantité dafa am qualité ak quantité presse lan la presse qualité la gars yi ñeneen ñi ay quantité lañ la ilaha illallah barke alxuraan mais am na solo sama waa ji Papi fi ñuy tàggatoo rek ñu jaar fa ñu tàggatoo mooy balaa ñuy tàggatoo guñ mais après dañuy continuer tuuti mais dafa am fu may dugg boo xoolee pur 100% Pikine bi amoon Prince moo ci njëkk a def sortie keroog ñu gis mook Eumeu Junior duñ ko fàtte parce que kooku tamit kenn waru ko fàtte mu ngi ci yoon bi ndaanaan la Eumeu Junior ndaanaan nañu noonu ndaanaan ku la fàtte nañu noonu ama gaan fi nga tee moo ubbi lang gaan foofu la waaw jàppal ak taw bàyyi parce que sëñ Bamba bu la kenn gëmul sa bopp ndeysaan inchallah di nga arrivé dëgg la parce que maam Serap champion la doomu ginnaaw raay la champion la doomu ginnaaw non macha allah gars yi ñu ngi commencé bàyyi xel ginnaaw raay ci làmb ji toujours nag dama am benn message bu may jàllale gars yi dañuy ñëw rek ne ginnaaw raay mais nañuy wax Pikine ginnaaw raay Pikine la bokk il faut ñu xam loolu ginnaaw raay dafa nekk ci biir Pikine parce que yooyu buy yàgg di am rek mën na jur yu baaxul Pikine ginnaaw raay la ñuy wax parce que Eumeu Junior mooy Pokola Prince mooy Jacob keneen mooy keneen wane na ko ci lamb ji gis nga préparation bi Jacob la ko defal keroog ñu gis jouru lamb ji Jacob daw génn soq génn ñoom Jules Balde pa yëpp ñëw wax ak ñoom magu Pikine ñëpp génn ñëpp wax ak ñoom xoola loolu waaw mais loolu dafa rafet déggoon ma la nee la Pikine bu ñu booloo xaju si kenn il faut que ñoom ñu xam loolu noonu waaw moo tax saa su nekk boo gisee ñu booloo rek waaw jour moytu leen quoi waaw xamal ne déggoo ma de luñ am luñ bëgg quoi te luñ bëgg noonu ñu koy jëli ci waaw te loolu luñ bëgg ñun loolu la ñuy ñaan yàlla loolu la ñuy ñaan yàlla barki maam Serap Fall waaw bu Prince yi bëre ku gën a ndaw Pikine buy bëre sax ñëpp génn waaw ñun waa ginnaaw raay moom Pikine ginnaaw raay ñun fi ñu dëkk nii ku nekk mbër booy bëre ñun dañuy génn fii ànd ak yow def lu nice waaw muy Pokola di Jacob ak di Eumeu Junior ak ñëpp waaw amul xaaj ak seen waaw ñoo far ndax ñun ñëpp ñoo bokk luñ bëgg barke sëñ Fall waaw pur sang maanaam waaw waaw